خير إلا عنه وبالصلاة والسلام أبدا على الذي بعث للناس هدى محمد المصطفى بفضله والمجتبى له من آل قربه والآل وصحبه الكرام فدعا عن نقام اضطرار وسعى يا رب نسألك باسم ذاتي وبالذي حواه من صفاتي بأعظم الأفضل من أسمائه وسره الممنون في عليائه وبالذي جرت به الأملاك وقطعت بقدره الأملاك أن اسمك الأعظم ما قطعت به العوالم وفيه آمال ادعوك يا حي ويا قيوم تقضي حوائجي وما أروم وبكتابك العزيز المحكم وسره ونوره في العالمين وبالذي ألهمته محمدا من المحامد فصار أحمدا وبالذي دعا في كل مشهد به من الأسماء والتهجد وبالذي دعت رسلك وما دعت به الأملاك في كل سماء وبعظيم الجاه خير الناس محمد وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk ñu ngi leen di nuyu di leen jottali nuyu Seydina Seydi Abdul Mutalib Tijaani di leen wax ne xam na yéen siyaare bi nga xam ne moom la daan ànd ak yéen daan ko siyaare ji Algérie mu def ko ren itam ci 2024 bi le 10 mois de juillet ba le 21 mois de juillet 2024 muy gannaaw tabaski ci njëlbeenal Tamxarit bi incha allah taala yàlla nañu ci yàlla boole ñu bokk ci ñi nga xam ne daañ yàlla dana leen defal tawfiq bañ ànd ak Seydi Abdul Mutalib siyaare ji barab booba nga xam ne fi la Seydina Cheikh gane àdduna daañ dem itam ci saawi bi nga xam ne ay xalifaam foofu lañ tëddali ko dale ci Seydina Seydi Mouhamadul Habib Tidiane ak ay sëtam ba ci Sërif Mouhamadul Habib bu Sénégal bi ngeen xam ak doomam Seydina Seynul Abidina doomam Seydina Seydi Jalaldin Mahmoud daañ dem itam Kourdaan fi nga xam ne foofu la Seydi Ahmad Hamar tëdd aywa daañ dem Seydi Ahmad Hamar fi mu tëdd daañ fa dem doomam Mouhamad Taha foofu la nekk yaay Cherif Abdul Mutalib foofu la nekk rakkam Seydi Tayyib foofu la nekk seen doomu mag muy Seydi Adnaan foofu la nekk ak leneen ci surafaaw yi daañ dem itam abi Chamxoon fi nga xam ne foofu la Seydina Cheikh jotee tarixa bi daañ dem itam Tamasin fa xutba bu mag ba mu El Hadj Aliou Tamasini mi nga xam ne Seydina Cheikh moo ko dénkoon njaboot ak taalibe yi ak njaboot ak boppam bi ci fanam yi mujj ci àdduna moom Seydina Cheikh El Hadj Aliou Tamasini moomu nag barabam daañ fa dem siyaara fa te itam barab la bu xam ne bu mata nemmeeku la képp koo xam ne yaa ngi gëstu ci tarixa bi ngir ay taxawaayam ak taxawaayu ay njabootam daañ dem fu ñuy wax Hujayra daañ dem fu ñuy wax Aliya daañ dem itam Gumaar nag moom it bokk na ci histoire yi nga xam ne tarixa bi du ko fàtte ndax saawiye bi nga xam ne moom lañ njëkk a samp ci tarixa bi ci ndigalal Seydina Cheikh Gumaar la nekk aywa ak yeneen mbir yoo xam ne buñ demee ba xàgg fa incha allahu daañ leen ko fa wan daañ leen ko fa leeral fere yooyu yëpp nag diggante bi avion yi ak transport bi ak dépense yi tabarakallahu yëpp Cherif mu ngi ko tënk ci 800,000 francs téeméeri junne ak juróom-benn fukk su ko defee ku ci bëgg nag lu gën a leer mën ngay jokkoo ci numéro yi ma leen di wax président Ibrahima Sow 77 511 24 40 wala Mouhamed Seck 76 526 76 53 wala Cheikh Ahmed Tidiane Sall ci 76 323 21 23 wala président Jim Soxna 77 405 09 16 wala imam Gassama ci 77 573 95 52 numéro yi daal moom lañ leen ku ci soxla benn information ko ci jokkoor incha allahu dana la leeralal li nga soxla
assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yal na yàlla boole ñu ci yoon wi te sunu borom nangul jub. وهب لنا من فضلك العفو الحسن في الدين والدنيا ومن كل محال يا ربنا بغوثك المعظم شيخ الطريقة الهمام الأكرم وسره السري في العوالم ارقب بنا بالقدر المحتم وأيدنا بالنصر واليقين وبالرضا والعفو والتمكين وبالعطاء وفي ذا الحين مع الثبات في مقام الدين بغير تغير ولا تزلزل عن سنة النبي.